ngi déglu Jàmmalaay FM ci 92.3. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسلا واصطفى من الرسل محمدا وجعله أكرم الرسل وخير العالمين وجعل أمته أكرم الأمم sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ñu ngi ubbugu ci turu borom boobu di subhanahu wa taala di tàmbale ci moom sunu bépp wax ak sunu bépp jëf moom mi nga xam ni mooy xéewale mboolem mbindaafu ni fii ci àddina te ëllëgit mooy yërëm képp ko soob yàlla na ci yàlla boole di ko sant moom yàlla moomu nga xam ni moo bind mbooloo mbindaafun yépp def ci ñoom ay yonanta tànn ci yooyu yonante yooyu muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko muy gën di yonanta waaye mu def ko muy gën di mbindeef mu def xeetam nekk xeet bi gën a tedd ci xeet yi kon xéewal ak mucc yàlla nay sax di dottaku ci Mustafa ak ñoñoom ak saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam di julli ci sangub sange yi seydina limaamul mahdiyul muntazar alayhi salaatu wa salaam di ñaan yàlla yokk ay leeram taas nu ci barkeem waaye it di ñaanal xalifaam bi ko fi toogal Chérif Ba Abdoulaye Thiaw Laye yàlla may ko wér may ko dund gu yàgg gu sax te barkeel dolli kan nooteel ci njaboot gi di ziar mboolem jullit rawatinay saxaabi seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam yépp fu taaliba mënti nekk góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla di bokk ak yow mbégte mi waaye di ziar ñi nga xam ni ñooy ñu nuy liggéeyandoo fii ci rajo Jàmmalaay FM di sunuy mbokk animateurs yi fi nekk yépp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyinu kenn ak technicien yépp jiital ci sëñ Matar Laay ñoo ngi leen di ziar di beral cant ak ngërëm ak ziar soppee Jàmmalaay FM tamit di leen ñaanal yàlla ci ak toppoo ak nekk benn yàlla dëgëral seen fan tamit doolu leen ay xéewal di am mbégte ak kontante bu baax a baax di dellu siwaat fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3 ci seen émission waxtaane xutbay seydina limaamul mahdiyul muntazar alayhi salaatu wasalaam ngeen koy baaxoo saa su nekk rek ñu ci ànd ak seen mbokk Seynou Laye ki leen koy fañ fàccal ci làmmiñu olof di almuhaddam Ababacar Laye Bass bu ko defee rek nuy ñaan yàlla tamit yàlla gën a dëgëral baatam gën ko may fasaaxa ba nga xam ni fa mu daan jaar ak nun yàlla gën ko dolli jàppandal mu jaaraat fa ak nun ñiy déglu tamit yàlla may nu dégg ak topp ubbi nu suñuy noppi xol ba lépp loo xam ne rek njariñ la nu mën kaa dégg waaye it yàlla baaxal nu mën kaa jëfe xutbi seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam yooyu nga xam ni mooy saafaras jàngoro àddina fii nu nekk waaye di mooy noflaayu ëllëg yomal xiyaam
nga xam ni bàyyi la alayhi salaatu wasalaam moom la ñu bàyyile ngir nu jàpp ci ca ba mu ne àddina sunu borom wan na ma fu mu yaaxoo te wanaatuma fu mu defaroo kon jàpp leen si li ma leen jox kon yàlla nu yàlla xiir nuy jàpp ci li nga xam ni mooy sunna Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam te la ca gën a tedd gën saa aju di xutba yi nga xam ni moo ci gën a fés mu bàyyi ko fi saa su nekk rek mu lay jàjj di la delloo si di la fàttali waaye tamit di la gën a xiir si yoon boobu nga xam ni mooy yoonu siraatal mustaqim xam naa nag temps bi mu ngi ñuy dab bu baax kon dañuy wax sëñ Matar Laay rek mu dugal nu tuuti tawhid rek bu ko defee nu daal di jox sang bi Babacar Laay Baas mu jàkkaarook jaam yàlla yi bëggal leen incha allahu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana imaamillahi al mahdi wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahuma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika seydina muhammad سيد الأولين وإمام الآخرين يا أيها المستمعون الكرام نحييكم بأزكى تحية نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk jullit yu tëdd yi gannaaw ba nu ubbi ko ci turu borom bi subhaanahu wa taala ñu ngi ñaan yàlla na sa borom dotti ay leer ak xéewal ci sunu sang di sunu kilifa di sunu soppe di sunu weex-weexu bët di sangu ñu njëkk ña
di imaamu ñu mujj ñi yal na ko yàlla def ci njabootam gu tedd ga def ko ci mbooleem saabaam yi ñu yëkki nuyoo ak ziyaar di ko jëmale ci mbooleem jullit ñëpp rawatina ci ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñooy ànd ak ñun ci daara ji ci seen émission waxtaane xutba yi Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam fa tabarakallahu di jiital nag nuyoo yeeg ziyaar yi ci sunu xalifa sunu kilifa Seydina Abdullahi ibnu Seydina Isa Ru'ullah ibnu Seydina Imaamillahi il Mahdi alayhima salaatu wassalaam Seydi Abdullahi yal na yàlla dolli xéewalam yal na yàlla dolli suturaam yal na yàlla dolli teraangaam yal na yàlla dolli ko ak nooteel yàlla sàmm ko sàmmal ka njabootam fa tabarakallahu ni ma koy faral di waxe ne bu ma ko ziyaara maa ngi ñaan ziyaar googu yàlla na rongaat ci képp kuy kilifa diine yàlla na it rongaat ci képp ku mu njaboote ci rakk ak ci doom ak ci sët ba ci taalibe fa tabarakallahu ñuy tàmbalee di ndokkeel jullit ñëpp di ko jiital ci ndokkeel bi moom Seydi Abdullahi ci bisu baayam bu tedd bi nga xam ni niki biig ci lañu doon taxawal ñaanu Seydina Isa Ru'ullahi alayhi salaatu wassalaam mu mel ne kon fa tabarakallahu ba mu fi jógee léegi muy juróom benneelu fukki at ak ñett ci ñu koy fàttaliku di ko ñaanal sunu borom yokki leeram ak i xéewalam moom Seydina Isa Ru'ullah alayhi salaatu wassalaam biig lañu ko amal ci Cambérène fa tabarakallahu ci njiitalul Seydi Muhammadul Amin ibnu Seydina Aboubacar Laay ibnu Seydina Imaamillahi il Mahdi alayhima salaatu wassalaam mu ànd ak fa tabarakallahu ay rakkam ka ci jiitu di Seydi Maam Libaas ibnu Seydina Aboubacar Laay ibnu Seydina Imaamillahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam ak i doomam fa tabarakallahu ak i jarbaatam ak mboolem muxaddamu laayeen yi ak imaam yi ak mboolem daayira yi nga xam ni fa tabarakallahu niki ko Baay Abdoulaye daan waxe bu dul woon daayira yi diine ji fa tabarakallahu lu ci bari dina sooxe waaye kon ñi ngi ci ndokkeel président fédération des daayira Laayeen muy Njin Aada moom ak i troupam fa tabarakallahu di ci ndokkeel it Baay Njiin nga xam ni moo leen di wéttali di leen ñemeloo di leen gunge noonu it fa tabarakallahu la nuy ci ndokkeele président groupement central muy monsieur le ministre conseiller Seydina Issa Laye Kane seen taxawaay ci diine ji fa tabarakallahu rafet na muy guddi muy bëccëg ñi ngi taxaw fa tabarakallahu ci lépp loo xam ni diine jàng ko aajowoo di ci jàppale kilifa diine bi muy Seydi Abdullahi ndax noonu la Seydina Limaamul Mahdi yu wax ne na ngeen jàppale kilifa yi diine yi ci mbiri diine ji kon nag tey fépp fu waay jàpp ci diine ji rek yaa ngi jàppale Baay Abdullahi moom mi nga xam ni foog naa ni ba muy mën tollu ca fu ñu woote moo fay jiitu luñ waay di defit moo cay ëppale kon
taxawaay yooyu sunu borom gis na ko. noonu it la ñuy ñaanale mbooleem kuréel yi nekk ci diine ji fa tabarakallahu di ci yëngu di ñaan sunu borom yàlla na jubal lépp moo xam nuurul mahdi la moo xam farlu ci diine ji la moo xam amicale des étudiants Layène la mbooleem kuréel yooyu nga xam ne taxaw nañu ngir dimbali diine ji rek yàlla na saa borom jàppale leen ci taxawaay ya nga xam ni am nañu ko. lu mel ni ki Munzirina ngi fi wa tabarakallahu lu mel ni ki it Luyire ngi fi muy ay kuréel yoo xam ni lu jëmale diine ji kanam rek moo leen tax a jóg. waaye balaa noo tàmbali sunu waxtaan ñuy jaal Seydi Abdullahi xalifatu imaamul mahdi yu ci kenn ci njabootam muy soxna Abi Guèye doonoon soxna imaam Souleymane Diop bu yëmbal fa tabarakallahu yàlla dogal tey mu jiitu njabootam gu tedd gi teewaloon ko fa. ñu ngi koy jaal Seydi Abdullah xalifatu Seydina imaamillah il mahdi waaye di ko jaal képp ku Seydina limaamul mahdi yu njaboote di ko jaalit imaam Souleymane Diop di ko jaalit waa yëmbal yëpp fa tabarakallahu soxna su tedd soosu yal na ko sunu borom yërëm yal na ko yàlla jéggal yal na ko yàlla xaare aljanna. kon ñuy am mbégte bu baax di dellu si waat ak yéen ci seen émission waxtaane xutbab Seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wassalaam te ki leen koy defal di seen mbokk di seen xarit di seen soppe Ababacar Laye ñu bari gën ko miin ci Mbay Baas mu ànd ci ak al oustaz Seynou Laye Diouf fa tabarakallahu mu nuy wettali ci émission bi di jokkoo ak auditeurs yi ci anam yu rafet. waaye noonu it la ñuy sante Serigne Makhtar nga xam ni moom moo féete ci wàllu technique bi moom it di ko ñaanal sunu borom yàlla na ko yàlla gën a dëgëral yàlla yokk xéwalam ni ko oustaz dafa sànq ci ubbi gi ci ñaanal mbooleem ñi nekk ci rajo bi di fi liggéey la ko dale ci comité de gestion bi ak président am jaar ci oustaz yi nga xam ni ñoo fi nekk fa tabarakallahu di wettalante ak jullit ñi jaare ko ci gestionnaire bi nga xam ni fa tabarakallahu it subaak ngoon guddeeg bëccëg saa boo ñëwee moom nga fi fekk muy Seydina Ñang nga xam ni du sonn du tayyi fa tabarakallahu di def lu jëmale rajo bi kanam ak mboolem technicien yëpp ñu ngi leen di ñaanal di boot suñu ñaan ci ñaan gi nga xam ni moom la al oustaz Seynou Laye ñaan jëmale ko ci ñoom. ni ngeen ko xamee nag foog naa ni ñi ngi ci weeru shawal muy weer wu am solo weeru shawal boo ko déggee muy weeru kori muy weer wu am solo ndax fa tabarakallahu gis nañ ñaari xew-xew yi ci am muy génn àdduna ak Seydina Limaamu Laay il Mahdi ak génn àdduna ak Seydina Isa ruullahi alayhima salaatu wassalaam. ci la Seydina Limaamul Mahdi ci bésu koriga ci fan wu njëkk wa ci weeru shawal ndax kori mooy fan wu njëkk ci weeru shawal ci la Seydina Limaamu taxaw fàttali jaam yàlla yi xutba yi nga xam ni moom la jële woon ci boroomam sàkku ci mag ñu tedd ña nga xam ne ñoo ko daan bindal ci làmmiñu arab ci mag ña fa tabarakallahu firiwaat xutba yi mu ne leen nii day laa ko jële woon ci Jibril mu jële ko ci sunu borom kon nag na ngeen xam ni man Limaamu Laay il Mahdi la ma sama boroom santoon ma jotal leen ko fa tabarakallahu jotal naa leen ko. kon dañuy ñaanal Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam ca ba mu nu indilee loolu nga xam ne moom la ko boroomam yónni mu jànkonte ceeg ay nattu jànkonte ceeg ay coono waaye teewul fa tabarakallahu mu doyloo boroomam ànd ak muñ ba lii ko yàlla yónni mu matal ko ba lii ko yàlla yónni fa tabarakallahu mu jotal ñu ko
kon yal na yàlla fayal ñu Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. waaye it ñuy ñaanal mag ña nga xam ni ñoo defoon yitte ca jamono jooja ba bind xutba yi ba ñu mën cee jot. waaye it am ñu ci def jéego lool def ci ak njàmbaar lool ba nga xam ni tax na xutba yi siiw. bu weesoo njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ndax wax naa ne jamono it bu ne Seydina Isa da daan taxaw fàttali xutba yi, kon nga xam ne dafay wane solo gi mu am. Seydina Limaamu li mu bàyyi ci feet mooy korite ak tabaski, ñaari bés yooyu la Seydina Limaamu daan màggal muy feet. leneen lu ñu fi def ci ginnaawam lañu ko def donte rafet na, kon nag li fi Seydina Limaamu bàyyi nañu ko fonk. ñu gis ne bés yooyu mu fi bàyyi ci la njabootam gu tedd gi daan taxaw jël xutba yi firi ko faram-fàcce ko. ku nekk xam nga ni Seydina Issa Rouhou Laye waxam néewoon na, Seydina Mandione waxam néewoon na, waaye lu seen wax néew bésu it yooyu dinañu taxaw jël xutba yi firil ko jàmm yàlla yi. kon nga xam ni xutba yi am na solo ndax amuñu lu ko ëpp ginnaaw alquranul karim bi nga xam ne waxu yàlla la. amuñu lu ëpp xutba yi nga xam ni mooy xutabu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. kon kenn jiituwu ci njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu ci ñoŋal ko, kenn jiituwul njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu ci wesaare ko. waaye bu weesoo sangu yu tedd yooyu faw nu fàttaliku ku mel ni imaam Mouhamadou Saghir nga xam ni jotoon na ndigal ci sangu yooyu ngir mu bindaat xutab yi. bindaat bi li ko waral mooy jamono jooja imprimerie amul woon, xutba yi dañ ko daan toxalante ci bind, toxalante boobu ñu ko daan toxalante nag bari fa tabaarakallaahu ay araf yu ci daan damm, bari ay baat yuñ ci daan bàyyi. mu daaldee moom jël mboolem texte yi nga xam ne amoon na ci jamono nusuus yëpp daal di ko jël moom imaam Mouhamadou Saghir, jël nusxa yëpp daal de def liggéey boo xamante ne nii liggéey bu am solo la ci fexe koo bindaat, fexe koo dajalewaat, fexe boolewaat baat yi ba téere bi ñoŋ. waaye bu ñu ko fàttalikoo ñaanal ko it dinañu fàttali xaritam ba, wëllëreem ba di al oustaz professeur Assane Sylla, moom it nga xam ni moo ko njëkk a traduire ci làmmiñu tubaab, ba tey ñu traduire ko ci anglais ak làkk yu bari, publier ko IFAN muy institut fondamental de l'Afrique noire. ca ba mu koy def jamono yu yàgg la fa tabarakallahu. kon ñooñu faw bu nu waree tàmbaliwaat firib xutba bi, ndax jeexaloon nañu ko ba indi ay mawdu ba waxtaan ci. kon bu nu koy tàmbaliwaat faw nu fàttaliwaat tuuti historique boobu, fi xutba bi jaar ba yegsi ci ñun ba rajo Jàmmalaay taxaw. wa fa tabarakallahu seen mbokk Ababacar Laay ak al oustaz Seynou Laay taxaw tey di ko firil jàmm yàlla yi ci bésub àllarba bu ne ci 21h ba 22h. kon fa tabarakallahu liggéey bi yàlla na ci sunu boroom gën a dugal loxoom, yàlla na sunu boroom jàppale nag di jubal sunu xel, jubal sunu làmmiñ ba nu mën di ko wax ni ki ko sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi yu daan waxe. fa tabarakallahu yàlla it di ko dugal ci xolu jàmm yàlla yi. bu ko defee fa tabarakallahu xutba yi nag dañu ko bokk ak ay daara yoo xam ni jamono ju ñu tàmbalee ñoom dañuy jël seen téere di ànd ak ñun. fa tabarakallahu ñu mel ni ki ñi nekk ci daara Serigne Cheikh Mbacké Laay
soxna yu tedd yooyu jamono ju nekk rek dañ nañuy wax nañu ñoom saa bu ñu tàmbalee rek dañuy jël seeni téere di ànd ak ñun di nafarandoog ñun kon fa tabarakallahu ñu ngi leen di ndokkeel bu baax soxna yu tedd yooyu di ndokkeel seen présidente waaye di ndokkeel di ñaanal Serigne Cheikh it ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ni am na ko mu mel ne kon incha allahu tey dinañ ko ubbi rek bu nu ko ubbee fa tabarakallahu daal de jox al oustaz Seynou moom it mu ubbil auditeurs yi nga xam ni ñoom ñooy faral di woote ci émission bi bu ko defee incha allah bëgg nañu ci ñaari ayubés yi di ñëw jël benn thème waxtaane kook jàmm yàlla yi nu gis ne thème la boo xamante ne nii àdduna soxla na ko diine soxla na ko ndax fu ne ñu nga fay gis ay ci àdduna kon li àdduna yittewoo temm ci jamono ji mooy jàmm te foog naa jàmm du mën a am lu dul ne mbëggeel dafa am ci sunu diggante te foog naa loolu am na nu ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam jàngale bu ko defee incha allahu ci ayu bés yi di ñëw dinañu invité ay auditeurs wala boog ñu invité ay boroomi xam-xam ñu ñëw ànd ak ñun ci thème bi joxe seeni xalaat ci as-silm wal mahabba bi maanaa jàmm ak bëggante min taalimi Seydina Imaamillah il Mahdi tukkee nag ci njàngale yi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam sang bu tedd boobu jàngale dégg ngeen ni ko oustaz waxe léegi nee na lépp luy jàngoroy jamono rek Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam indi na saafara ba kon ñu ubbil leen téere bi incha allahu taala di ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim mu ne kon bismillahi rahmaani rahim maa ngi tàmbalee sama bépp jëf ak sama bépp wax ci yàlla yàlla moomu nag arrahman mooy ki nga xam ni mooy aji xéewalal bépp mbindeef ci kaw suuf arrahim moom yàlla mooy aji xéewalal képp ku ko soob ca àllaaxira kon nga gis ne yàlla moom xéewalam gi fii ci àdduna xoolu ci jullit xoolu ci yéeféer xoolu ci ku ko gëm xoolu ci ku ko weddi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan àdduna bu amoon solo yàlla du fi cër yéeféer lu dol ne mbaggum yoo ñàkk gu àdduna am solo moo tax ñàkk am solo moo tax nga gis ne yàlla léeg-léeg dina fi may yéeféer jay ko fi fa tabaarakallahu ba maara day imsi fekk ki ko gëm mu xañ ko kon nga xam ni kon ngëneel nekkul ci am-am kon nit ñi dañuy faral di juum foog ni tekki ak mbaax ak ngëneel dafa nekk ci am-am kon ngëneel nekkul ci am-am ngëneel ma nga ca ragal yàlla ma nga ca topp yàlla moo tax arrahman mooy yàlla moom àdduna daal xéewalam gi daf koy jox ñëpp waaye arrahim xéewalam gi bu keroogee àllaaxira yàlla moom daf koy jagleel ña nga xam ni ñoo ko gëmoon topp ko di ko jaamu kon yàlla nañu ci yàlla boole Seydina Limaamu nag ubbi ay waxam ci sant boroomam bàyyi laay ko daan sant boroomam la mu ne alhamdulillahi allazi xalaqal xalqa nga gis ne ca njaal beenu wooteem sax moom cant googu la ubbee muy alhamdulillahi allazi lam yazal alhamdulillahi allazi lam yazal alhamdulillahi allazi lam yazal kon Seydina Limaamu ku daan sant boroomam la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñi nga xam ne dañuy sant seen borom bu ëllëgee cant gu ñu mos a sant seen borom rek yàlla tabaxal na leen ci kër ci àjjana kër goo xam ne moo ëpp àdduna kër googu bu ëllëgee ñu ngi koy tudde baytul hamd waaw kon yow Seydina Limaamu sant loola sunu borom ci waxtu wu ne ndax saa boo jullee di nga jël sa kurus war alhamdulillahi rabbil alamin téeméer yoon gannaaw ba nga ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon alhamdulillahi rabbil alamin téeméer yoon wala daalina amin téeméer yoon amin téeméer yoon kon yow sa tasab rek yaa nga cay am ngëneel yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll
kon benn alhamdulillahi rabbil alamin goo def cant goo def rek yàlla tabaxal na la kër ci àjjana kër goo xam ne moo ëpp àdduna ëpp suuf bu ëllëgee yàlla ne la cant gang ma doon sant kër gi laa la ci tabaxal muy baytul hamd yàlla na ko suñu borom defal Seydina Limaamu nag ne mboolem xaaju cant yëpp rek mi ngi sax di ñeel yàlla cant gi nga xam ne yàlla mi ngi koy sant jaamam cant boobu ñeel na yàlla sunu borom cant gi nga xam ni jaam bi mi ngi koy sant boroomam ndax yàllaa ko bind def ko jullit def ci xolam imaan ak ixsaan def ci leer ba mu mën a sant yàlla te sant dafa bokk ci teggin yi nga xam ni moom la nit am digganteem ak boroomam ndax yàlla dafa bëgg ñu koy sant wa min annaasi la yashkuruna allaha ila qalila yàllaa ngi rëbb ñi nga xam ni duñu ko sant lu dul lu néew yàllaa ngi leen di tëkku kon nga gis fa tabarakallahu cant dafa am solo waa kër Seydina Limaamu bu seddee ñi ngi sant bu tàngee ñi ngi sant bu neexee ñi ngi sant bu naqaree ñi ngi sant bu ñu amee dépense ñi ngi sant bu ñu amul dépense ñi ngi sant bu ñu nekkee ci bànneex ñi ngi sant bu ñu nekkul ci bànneex ñi ngi sant kon gis nga fa Seydina Limaamul Mahdi yu tënk waa këram kon kay waa kër Seydina Limaamu ñooy ñiy sant seen borom cant gi nga xam ni jaam bi mi ngi koy sant boroomam cant googu it mi ngi sax di ñeel yàlla yàlla buur bi moom mi moom bindeef yépp cant gi nga xam ni moom yàlla ba mu bindee lépp xool boppam cant na ko boppam cant googu it sax na di ñeel yàlla kon Seydina Limaamu ne alhamdulillahi allazi xalaqal xalqa kon mi ngi sant yàlla ma nga xam ni moom moo bind mbindeef yi wa jaala minhum rusulan yàlla tànn ci ñoom ay yonent ndax yonent yi ñooy gindi nit ñi jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer kon Seydina Limaamu mi ngi sant ba yàlla bindee mbindeef yi yàlla moomu nga xam ni bind ga mu bind mbindeef yi Seydina Limaamu sant na ci yàlla tànn gi yàlla tànn ci mbindeefi ay yonent tamit fa tabarakallahu def gi mu def ci ñoom ay yonent sant na ko sunu borom mu ne yàlla moomu nag mu tànn ci yonent yooyu wastafa minu rusuli muhammadan yàlla ba mu bindee ay yonentam muy ñi ko gënal ci ay mbindeefam tànn na ci muhammad wa ja'alahu akrama rusuli nee na muhammad moomu dey moom la yàlla jël def ko gën jaa tedd ci mbindeef moom la yàlla jël gën jaa tedd ci yonent yi ndax yonent yi ñoo gën a tedd ci nit ñi waaye muhammad alayhi salaatu wassalaam moo gën a tedd ci yonent yi wa ja'alahu akrama rusuli wa xayral alamin def ko muy gën ji mbindeef képp ku yàlla bind muhammad la gën sallallahu alayhi wa sallam waaye it wa ja'ala ummatahu mu def xeetam akramal ummami gën jaa tedd ci xeet yi mu ne kon salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wa ala alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i saabaam wa sallama te mu dolli leen a musal kon fa tabarakallahu oustaz mu mel ne tey foofu la ñuy yemale bind bi bu ko defee ñu jël kàddu gi rek jox la nga wax ak jaam yàlla yi ci maanaa ak solo xutab yi donte sax sa ubbee am na solo waaye soppe Jàmmalaay FM yi ñu bëgg sa waxtaan lanu ñu rafetlu sa waxtaan lanu bu ko defee fa tabarakallahu nga wéy tuuti ci waxtaan wi ñu doog a incha allahu ubbi antenne yi bu ko defee sunu mbokk auditeurs yi daal di mën a joxe seeni xalaat ndax ñoom it ci daara jëdal ñu bokk fa tabarakallah kon ñuy wax ni yàlla mi baax te amul baax yàlla na nu yàlla dollee mbaaxal yàlla na yàlla baaxal sunuy mbir yàlla na yàlla baaxal sunu àdduna baaxal sunu àllaaxira
wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf muhaddam imaam Ababacar Laye Bass, yal na yàlla yokk xéewal yi dolli mën-mën gi wéral baat bi. waxtaan wi gàtt na waaye am na solo lool, kon rek dañ koy dégg rek ni ko Baay Laay daan waxee, nopp bi dégg tuuti doy na ci. kon dëgg yàlla wax nga fi loo xam ni ci ubbi bi indi na yàlla, indi na tawxiid, indi na yonante yi, matala na daal ci ka nga xam ni bëgg naa topp, bëgg naa jubal. ndax nga gis ni Seydina Limaamu ni mu waxee, du def dara te tàmbalew ko ci turu yàlla wu màgg woowu di bismillahi rahmaani rahim, mi nga xam ni yonent bi démb waxoon na ni bokk na ci turu yàlla yi gën a màgg. te it bépp mbir booy def te jiitaloo ci bismillahi rahmaani rahim, nee na loolu dog na. kon lu am solaa ngi noonu di jàngale mu rëy, Baay Laay sax far jox nu ko, nu di ko dëkki chaque jour di ko def waxtu wu jot bu nu jullilee sunu boroom. nga gis sant gi tamit, nga xam ni jullit ay jëfam cant moo koy yeggale. cant goo ngay cant nag dafay wane ni yow nangul nga yàlla ci li la yàlla teg, moo xam looy liggéeyal yàlla la, moo xam nga nekk ci mbégte, moo xam nga nekk ci naxar. waaye ab jullit saa su nekk dafa war a sant. sant goo ngay cant tamit moo waral Baay Laay it jox la ko ci xutba bi. moo tax kon xanaa yonante bi waxoon ni jullit day léppam yiw la. su kontaanee mu ngi ci yiw, su meree mu ngi ci yiw, su feebaree mu ngi ci yiw, su amee mu ngi ci yiw, su ñàkkee mu ngi ci yiw, su nekkee ci xat-xat mu ngi ci yiw, su deewee sax mu ngi ci yiw. yiw woowu nga xam ni nag yaa ngi ci la cay nekkal mooy sant gi ngay sant yàlla. te Baay Laay jox nañu loolu. Baay Laay moo dégg boroomam te xam boroomam. ngirit wax na ko ci biir wax ji ni Moustapha mooy ki nga xam ni moom la yàlla tànn mu gën ci yonante yi, te moom kat mooy Moustapha. waaye it moo gën lépp lu yàlla bind, bépp mbindeef bu mën ci doon. noonu mu gëne noonu la xeetam tamit nekk xeet bi nga xam ni moo gën a tedd ci mboolem xeet bu yàlla mos a bind ca jamonoy maam Aadama ba tey jii. ku fi jaar rek xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. xeet boobu tamit dafa am ñeneen ñu ci gën, kuntum ummatin uxrijat linnaas. loolu ñooñu ñooy tànnee fi Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wa salaam. xeet bi dafa gën ba pare am ñeneen ñu ci gën, ndax yonente yi ni ñu gëne am ñeneen ñu ci gën, noonu la xeet bi gëne am ñeneen ñu ci gën. kon loolu mooy xeetu Seydina Limaamul Mahdi salaatu wa salaam ay saxaabaam yépp. kon daal liñ fi jot a wax yàlla nu yàlla may dégg ak topp ba nga xam ni daan ko mën a jëfe ak sunuy cër jëfen yu sell, matale ko matal gu sell ba nga xam ni daanu ci am ngërëmal yàlla sunu boroom
am si ngërëmal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. ba tey rek nu ngi ànd ak yéen si waxtaane xutbi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni tey moom la ñu fi bàyyi laay bàyyil sunu boroom sama boroom wan na ma fu àddina yaaxoo te wanaatuma fan la defaroo kon jàppal leen si li ma leen jox mu dëppoo nag ba yonante bi naan ginnaaw fee ñug Mahdi day fitna ju rëy dina am sa xeet wa waaye tamit dana am ca àddina ba nga xam fitna jooju kenn dootu ko mën a lijjanti. yaakaar naa ne tey àdduna bi nu toll ak fi nu toll nii temb tey képp kenn ku nekk ci noonu ak ni ngay xalaateeg la ngay gis ak la ngay yëg xam nga ni tey àddina fees na dell ak fitna te yonante ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bu Mahdi yu feeñee ba dem fitna ju rëy dana am. la koy waral nag mooy ñàkk gis njàngaleem ñàkk topp njàngaleem ndaxte daana wax moom sallallahu alayhi wa sallam ni Mahdi yu day weddi nañ ko weddi gu nga xamante ni daanaka rek muy gën a tar nañu ma weddee woon. moo tax tamit yonent bi yàlla bi nga xam ni moom moo yor saafaray àddina waaye tamit yor teraange aljana ëllëg képp ku nga xam ne weddi nga ko wala nga dummóoy ko wala nga wan ko ginnaaw koo mën a doon libaas ñag ne na weddi alku donte law la yaay nga nit ak jinne ñoo si yem na ngeen si yeew. kon bu ko defee xam ngeen ne jamono juñ toll nii moo xam wàlliwu la moo xam sëriñ ak taalibeem moo xam ku mu mënti doon àddina yëngu na àdduna fitnawu na te amul kenn koo xamante ni tey mën nga ci dara waaye nag lii sang bi wax léegi nag bàyyi laay fekk na booba jox nañu chaque jour lu àddina yëngu day nun nu ngi sant yàlla te nag jaam buy sant yàlla nag bu dëgg yàlla boobu jaam ba tey moom weddiwul yàlla benn yoon ndax yàlla képp ku ko weddi doo ko sant kon képp kuy sax di sant yàlla kon jàppal nag amal njott bu rafet xam ne nag yow yaa ngi ci yërmande yàlla bu sax moo tax gis nga fi nu bàyyi laay dugal ni di leen sant yàlla di leen bàkk yàlla xëy su kuntum fu ngeen mënti nekk ndax tudda yàlla goo ngeen di tudda yàlla dana deme seeni ñaawteef dana xëcc aw yiw te bu ëllëgee ku sow ñaawteef néew sow yiw bëri di nga dugg aljana si soobee suma borom subhanahu wa taala kon yàlla nu yàlla feel Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. ba tey nu ngi ànd ak yéen si waxtaanee xutbay Seydina Limaamu ba tey rek nu ngi wéyandi di ànd ak yéen si 88 628 33 66 88 628 33 66 mooy seen bu mu jokkoo fii si rajo Jàmmalaay FM di wéyandi ak yéen si xutbi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ni mooy saafara bépp jàngoro ba nga xam ni feebaru jukk la bu nekk ci doomu aadama gi wala feebaru àdduna tey Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam préparé la noonu loolu bu yàgg teg nu ci yoon woowu nag la ca des nag mooy ndax la ma waxoon nun nu ngi ci ba mu naan fanzuru ilayhi waxta duuni fi fihli wa xawli in wafaytum udxulikum tarxati najaat. jërëjëf kooku di soxna Nogay Badiane Laye nu ngi koy jaajëfal di ko ziar bu baax a baax xol ba fees na laayam Alassane waaye nag gëm Baay Laay moo toll noonu dëggal ka te sellal ka ndax Baay Laay alayhi salaatu wa salaam du kenn du moom képp ku ko gëm rek wa dëgg xamam yàlla dara dootul feesati sa bët dara dootul feesati sa xol ndax Seydina Limaam fu mu dugg foofu fees lu ko xool daal di doyal kon nag bu ko defee kooku mooy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ni moom la yàlla sunu borom subhaanahu wa taala addu woon sa ba jëkk ba naan yaa qawmana ajibu daa ilaahi si kàddu yooyu rafet na waaye tamit di ko wax mu jaaral nu mboolem waa ahlu mbaaw gi yëpp mu jaaral nu Seydi Mansour Laye nu ngi koy ziar bu baax a baax si barke maamam Baay Laay alayhi salaatu wa salaam kon bu ko defee rek ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission xutbi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam c'est 88 628 33 66 88 628 33 66 mooy seen bu mu jokkoo gi nga xam ne moom ngeen ñuy jote fii c'est rajo Jàmmalaay FM ci seen émission xutbi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam yi nga xam ni àllarba ko jot rek ñu ngi ciy ànd ak yéen di leen fàttali sunu bopp li nga xamante ni mooy njàngalem Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ne yonante bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ne day bés bu Mahdi yu ñëwee dont da ngeen di raam si galaas sax na ngeen dem raam fekki ko fa mu nekk kon nag ndaxte moom mooy mooy li nga xam ne mooy sauvetage su adduna ak àllaaxira
képp ku nga xam ne nag fekk na la fa nga xool ko gis ko te demewoon tamit perte ñeen la àddina ak àllaaxira kon nag bu ko defee moo taxoon yàlla wax naan yaa qawman ajibu da allahi wa aminu bihi wa yaxfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alimin yéen gaa yi nga xamante ni gëm ngeen uy ji leen woote bi yàlla ba bu ngeen uy joo day yàlla dana leen jéggal seeni bàkkaar waaye tamit dana leen musal si am mbugal mu méttee métti képp ku nga xam ne nag naw nga ca bopp naw nga sa xam-xam naw nga sa sëriñ ba dégg yoon tab yàlla ba uy juwoo yàlla nee na wa man laa yujibu da allahi fa laysa bi mu'jiz fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubinin ton toskare pertange ñeel na ki nga xam ni dégg na kàddug Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mu daay dëmmooy wan ko ginnaaw kooku boobaa kooku texe di ñeel na ko àddina ñeel na ko àllaaxira kon nag nanu gëm Baay Laay te dëggal Baay Laay kon nun ñi gëm Baay Laay tamit Baay Laay bàyyil nu fi li nga xam ni mooy xutba yi moom la ñuy war a gindakoo xutba yooyu nag moo ni orienté sunu àdduna lépp loo xamante ni laayeen bi war na kaa dund wala lépp loo xam ne laayeen bi war na kaa def wala lépp loo xam ne laayeen bi war na kaa wax wala lépp loo xam ne laayeen bi war na kaa jëflante moo xam daayira yi la moo xam groupement yi la moo xam réunion yi la moo xam bépp toog boo xam dañuy toog di nas si lépp lu ñuy manti nas nañu xool li nga xam ne mooy njàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ndax ab nas mënu la nasu ba gën a rafet li Seydina Limaamu nas kon nañuy nase ni Seydina Limaamu nase bu ko defee kon coow li mën naa ñàkk bu baax a bàyyit mën naa wàññeeku ndaxte tey jamono gi ñu toll nii ni ko sanga bi waxee jamonoy bëggante la jamonoy toppante la jamonoy dumbalante la waaye ndax loolu lépp Seydina Limaamu liggéeyoon na ko fi ba pare c'est naturel pour nu dund loolu kon tey suñu bëggee nekk fii di dox si ak nañu bëggante di dox si nañu jubboo di dox si diw ak diw nañ leen jubbale te pour lan ndax énergie boobu nga xam ne moom la ñuy def fekk na énergie boobu doon ko waroon a liggéey diine Seydina Limaamu gën kaa yaatale diine ji ndax bëggante ga ak toppante ga ak dumbalante ga c'est naturel parce que Baay Laay teg na ko fi Baay Laay bàyyi na ko fi pare kon warunoo ñëw di xëy suba ak ngoon di nekk ci yooyu kon daal Laayeen li ko war mooy dëgg mu gëm kii nga xam ne ni moo jër a gëm di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waaye boo ko gëmee Baay Laay ne da nga koy topp dëggal ko nag waaye jëfe ay sunnaam bàyyi ay teraam loolu nag mooy li nga xamante ni muy dëgg Laayeen an tu'minu bihi wa tusaddiqu wa tattabi'u fi ma amara wa tatruk amaanaha anhu wa ta'mala sunnatihi ki gëm Baay Laay alayhi salaatu wasalaam boo ko gëmee dëggalal ni gëm nga Baay Laay waaye topp ko si ay digleem bàyyi ay tereem waaye di jëfe ay sunnaam foo manti nekk ndax loolu mooy li nga xam ni mooy digle Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam Baay Laay daal moom andi nañu li nga xam ni mooy li gën te it nu bokk ci ñi gën kon nag war na noo nekk ci li gën mooy loolu mooy lan mooy ñu tegu ci am njàngaleem fanzuru ilayya waxtaduni fi fiili wa xawli in wa faytum kon nag bu daraay maa amee rek nun noo desee jaar fa nga xam ni foofu la Baay Laay joxoñ fa nga xam ni foofu la Baay Laay wax kon nag nanu bañ a naxante nanu bañ a jeyante nanu bañ a tamit kukkalante te xam ni nag fii li coow li bëri képp ku fi dee rek ñu ber la te buñ la beree Baay Laay nee na wax dëhu yow dong ak say jëf su boobaa nag loolu lu jara seetaat la bala nga àgg foofu dëggul te yàlla tax buy xaar ba sëriñ bi ñëw ngay soog a dëggu ndax ni fàng si sëriñ bi day ni fàng si yàlla moo ko gën a wér kon bu ko defee nag yàlla moom la ñu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam joxoñ kon nañu topp yàlla dëggal ko te sellal ko bu ko defee leneen lu mën a ñëw rek dañ koy mën a àttan dañ koy mën a jëflante ga nga xam ne dana oyof dana rafet dana sell bu ko defee kenn du jël àqu kenn ndax nit ki nag balaa jaay ak mbaax si ay nitam mbaax googu da koy développé si boppam ba mu wër ko ni moom lépp lu ko yàlla santaane mu ngi ci lépp lu ko yàlla tere bàyyi na ko bu ñuy wër mbaax daal dëgg loolu mooy mbaax li yàlla sant nga nekk ci li yàlla tere nga bàyyi ko loolu soo ko développé sa bopp nag si nga koy soog a mën a développé si biir nit ñi nag léegi bu ko defee nag nga soog a mën a am nit ñi jàmm joo xamante ni doo tooñ kenn du la tooñ yàlla daal mooy sa buur Baay Laay mooy sa yonante yàlla na yàlla fayal maam Baay Laay salaatu wasalaam ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jaajëfal yàlla na yàlla dolli xéewalam yàlla dolli ay leeram ba tey rek ñu ngi ànd ak yéen seen émission
émission xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam di wax rek ne xam naa ni wax ji li muy bëre bëre rek wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina moom la yàlla waxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonante bi fàttalil gaa yi nga xam ne day fàttali ñeel na leen maanaam boo leen fàttalee daal dinañu dellu si waat bu ko defee nag ndaxte wa maa xalaxtul jinni wal insi illa li yaabudun sàkkuma nit ak jinne loolu nañ ma jaamu waaye nag si fàttali goo nga leen di fàttali ak digal gi nga leen di digal maa uridu minhum min riskin wa maa uridu an yurqimuna bul sàkku si ñoom ñu layal la bul sàkku si ñoom tamit te ñu jox la wërsëg ndax inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin yàlla mooy borom wërsëg yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki am doole kon nit su waree wax dëgg rek na wax dëgg ngir bu mu bëgg ku koy jox ku koy leel ba mu bëgg ku koy jox alal waaye nag na waxta yàlla rek a tax ndaxte nag ki nga xam ne moo yore wërsëg mooy inna allaha mooy yàlla mi nga xam ne huwa razaqu mooy borom wërsëg waaye tamit mooy borom kattan gi mooy borom doole ji mooy borom sañ-sañ bi mooy borom man-man bi mooy ki nga xam ne lu waay yor moo la ko jox mooy ki nga xam ne lu waay ñàkk moo la ko xañ mooy ki nga xam ne ni ku dee moo la rey ku dund moo la dundal yàlla moomu daal mooy jëlla jëlaalu azahu wa kamal yàlla na nu yàlla dumbali yàlla na nu yàlla jéggal suñuy rëcc rëcc taas nu si barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ne moom moo woote borom ajibu daa ilahi ya machara insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum nu bokk si ñi nga xam ne ñëw nañu ka yaa Limaamul Mahdi amana nu day bokk nu si jaam yi nga xam ne nii gëm nañu ba nu gëmee nit bàyyi laay téye nañu bàyyi laay fonk nañu bàyyi laay respecté nañu bàyyi laay teg nañu si aw yoon bàyyi laay wan nañu aw yoon bàyyi laay ñimaloo nañu yoon woowu waaye yoon woowu mooy wanu yoon mooy yoon wi nga xam ni moom la yàlla naan wallahu yadda'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u illa siratikal mustaqim man yàlla day oo naa leen si kër ak jàmm gi nga xam ni képp ku nga xam ne ñëw na dinaa la gindi teg la si yoon wi nga xam ni mooy yoonu siratal mustaqim wa bàyyi laay waxoon naan fanzuri ilayya waxtu duuni wa fihli wa xawli in wa faytum udxulukum tarxati najaat googu day mooy siratal mustaqim googu nga xam ni moom la yàlla di wax sa alxuraanul karim kon bu ko defee nag yàlla nu yàlla feel maam bàyyi laay daaray bàyyi laay rek kay bàyyi laay ku dul bàyyi laay doo bàyyi laay de yàlla rek ka xam bàyyi laay moom mi bind bàyyi laay am na borom waaye amul morom gën di topp ku ñuy toppa bàyyi laay mooy ki gën kon yàlla nu yàlla feel bàyyi laay si barke maam bàyyi laay Seydi Ormay ma joon ak Babacar xam naa li ñu amoon si waxtu jeex na kon mbokki jullit yi na waxtaan wi neex na waaye fii lan koy yemandi yàlla nu yàlla feel maam bàyyi laay di ziar bu baax ki nga xam ne mooy Seydi Birane Samb nu ngi koy ziar ak soxnaam Maguette Laay di ziar tamit Assane Laay sa kër Ndey Fall di ziar soxna Fatkina Laay mooy sa parcelle di ko ziar di ziar njabootam bëggee an laay tamit nu ngi koy ziar bu baax di ziar soxna Nogay Laay Badiane moom it waxtaan am na solo di ziar tamit Seydina Mbaaw Laay tamit nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ziar tamit Jibi Laay bu baax a baax di ziar tamit ki nga xamante ni tamit mooy Ndey Joor Samba Laay nu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jaajëfal di ziar mboolem ñi nga xam ni woote nañ ak ñi nga xam ni woote wuñu ñu ngay déglu ngir xol bu sedd yàlla nu yàlla boole defal xol bu sedd ñun ñëpp te tas noo si diine Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam gën ñu see saxal waaye tamit gën noo xemmeñ loo diine ji bu ko defee nag kon wa dëgg yàlla mbëgg la xew bañante xewi na ndax mbon xewi na yàlla nu yàlla saxal si nuy bëggante kullu daa in bépp jamono bu nekk kon bu ko defee rek fii la ñuy yëkkatee jotaay bi ba beneen àllarba bii di ñëw si waxtaani xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam ñi nga xam ne ñoo leen ko doon defal di seen mbokk Seynou Laay ak Ababacar Laay Baas ki nekkoon si technicien bi di sëñ Matar Laay yal na yàlla dolli xéewal yi wa asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu